asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu suñu xabaar maa ngi leen nuyu baax te di la bëttam nuyoo ci mboolem waa daara ñëpp te di la jéggul nag gis naa fa ay laaj jax naa waaye ma xawoon a jàpp lool rek laaj mujj bii nag man na moon a bokk mi di laaj di wax ne day laaj comme loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne radiyallahu taala anhu wa nafana barakaatihi naan wax tabiri rijaala qabla suhba na ngay nattu gaañ yi laata ngay suubu ci ànd ak ñoom tam jàpp ne arijaal googu nit yàlla yi ñu war a féetlante ci yoon yàlla jublu muy laaj nag ci jamono ji naka di mën a nattu ab sëriñ ba xam bu ñu war a àndalam diir xam naa dañuy wax ne koo sutul mënoo xam la muy am kon war nañu soxlaa xam ixtibaar boobu lañ jublu ndax am na fa bu fàggul moom mënoo nattu ña fa àggul seen biir waaye damay jàpp ne li ñu bañ a li muy jublu rek mooy nit ki bañ ci war boppam mooy di sàkku mbir ci barab tam wér la ne yóbbu fa sa bopp ci la ngay sàkku wala fi nga sax sax ndax wax nañu sëriñ bi daana wax ne na ngeen di dégg bopp tey mooy tuddee jërle ne dégg bopp mooy li nga xas yëg sa bopp ci wiiw yëg sa bopp ci mbaax dara doo ma tàgge rek moom déjjër la nag mooy ñéeg mooy nekk ci mbir ba ñëpp xam ne yaa ngi ci mu wér la ne baaxut waaye sédd nit ñi tax dëppoo comme mooy iltifaat ilal xalq di bàyyi xel bindeef yi loolu ëpp naa def ko mooy déjjër mooy ne ci aw yoon wala ne ci mbir mu wér la ne loola ca taxoon a dugg gisoo ko te moo xam nga ci wut alal baa nga ci wut xam-xam baa nga ci wut yàlla yaakaar yàgg ku ne ca waaye rek ragal làmm yi ni tax dëppoo loolu mooy déjjër la dëgër bopp nag moom mooy way mooy li nga xas seet ba mos ca la nga soxla nga jàpp ko te fukki loxo jóor te bañ caa dellu ginnaaw loolu mooy dëgër bopp am li nga fi ne fulla ak fayda waaye bu ne wax tamit rijaal xam ne soxba bu dee fi jamono toll nii moom wax dëgg yàlla nit ñi am na koo xam ne bu jógee di wutu sëriñ li ñuy wax star la soxla nit ku bëri ay xoy-xoy bëri ay yëf bëri am riir bëri am mbooloo bëri am yëngutu nga xam ne daanaka sax loolu ko tax a jóg daanaka lañ daa wax ci at ci ginnaaw di nga wax yëngal nit ku bëgg lu yëngutu am na ko sëriñ mel noonu ko feet moo ko tax a jóg loolu lay feet am koo xam ne nag sëriñum ñaan lay feet koo xam ne saa yu duggee ci loxoor baa mu jàq mbaa mu lu muy yóot xeram daj ko nga dikk moo am fu mu jaar ak yow fekk jafe-jafe tàqali ko am na koo xam ne sëriñ mel noonu lay feet am koo xam ne nag sëriñu cosaan lay feet mooy dana diw la saa baay àndaloon wala saa maam àndaloon diw moom ne képp ku toog jotaay bi rek kooka la kooka diw moom lay sëriñ mel noonu lay feet am koo xam ne it sëriñ bu xaw a am ab yëngu ak jaxasoo ci waa adduna fii lay seet nga xam ne saa yu duggee ci luxóor wala yu mel nee na wala mu am lu mu soxla bëgg caa jot ab sëriñam am na ab jaxasoo ak relation connaissance boo xam ne war na caa mën a dégg ba jàppale ko bu def ko wéttal caanam googa ndax daanaka ab làqutuwaay lay doon ci yenn yi doon ab lonk boo xam ne da koy lonkee yenn njëriñ yi sëriñ kooku sëriñ noonu lay seet am nag koo xam ne sëriñ boo xam ne dana am agsi ci moom man di agsi ci moom saa yu ko soxlaa di ko yittewoo di ko déplacé di ko yëkkati ci wàllu ay tudd ak ay fas yi soxnaak ay jullee ku faatoog yu mel noonu am na ko xam ne sëriñ bu ko mën a loolay seet nga xam ne loo fees yàlla tam xam ne sax jot mayu la nga di ko tuddal doom di ko defal xew mën na dafaa romb lu sab loxo gudd ba nga mën koo tàgge léegi lu xóor man koo génne ci joote man koo jotal ci njëriñul adduna waaye amul maqaamam déplacé ci ay tudd yu mel noonu mën na dafaa romb kon koo sëriñ bi soxla moom mooy koo xam ne da koy sagal ci yenn yi bu nekkee ci yenn bu gëstoo gis na foofu lay seet am nag koo xam ne sëriñ bi mu seet moom mooy ku ko marale ak suñu borom subhanahu wa taala ku ko manale ak yàlla subhanahu wa taala ku fob loxoom tànk ak tànk mbagg ak mbagg ba na ko yëf yaa ngi mu làmbu daj mos mu saf fun mu xeeñ am na ko xam sëriñ boobu lay seet léegi nag ñii yëpp nag ku ci nekk ci la tax a jóg bu ngeen ne ñaaram tuuti da nga xam damaa jàpp loolu jiwut wax tamit rijaal la xam la suxba maanaam daal bala ngay seey dëgg seetlu ba xam xool ku ci nekk la bala ngaa suugu rek war ngaa mën a xool tuuti ba xam kii kat ndax laa bëgg te di ko seet dëppoo naag moom bu la deet bu dee sëriñ bi nag ku ne xam ne ne moom ñi ma jëkk a tudd ñëpp taxul muy wax kon ki ko tax di wax mooy ki nga xamee ne mooy ki lay jàpp sa loxo marale la ak yàlla subhanahu wa taala teg la ci aw yoon ba nga amul gindeek bu ma sëkk sa diggal sa borom subhanahu wa taala kooka nag ginnaaw perte ngel yi daa bëri mooy xabaa ilu seytaan yi bi man
fanaan ba annama suyuxu haza zamani julluhum fuxuuxu ginnaaw noonu la demee kon dana la wax ne la rek bala ngaa suubu ci mbir sa nga ko xool loolu seet na gis na ko ba tàyyi wa dese ko lu mu dawarin kaawke wa dese ko lu mu dawarin kaawke noonu la demee nag kon moom bu ko àttee ci mbir rek man nag maa ne ginnaaw anam yëpp nit ñi dañ ko seet léegi di ko wuteb sëriñ ku ne yaay xel bala tax a jóg rek bala tax a jóg daal koo ko yaakaare ba mu tax laa jóg bala ngaa àgg na nga ko càmbar lux mbootu xool ko bu baax mag ñi nag daan def salaatul istixaara bu seen xel dajee nit ñu jëm jawm ngir wuti yàlla ñu istixaara ba yàlla boole leen ak moom ñu yëg ko bu baax soo ko def wuti ko waaye ak taraddudu sakk moom dëppuut ak wuti yàlla al imam Abdul Wahab Ash-Sha'rani ma juumul fekkee juumuma wax na ci péri bi al anwaarul xutfiya nga waxtu wi nga tooge ba yëg ci sa xol ak taq ak tilim di wuti ab munqiz mooy ku mën a jàpp sa loxo ba won la yoon wi teg la ci aw yoon waxtu ba sa xel daje kenn nga jóg jëm ca sa xel daj keneen ne war naa man yow li kooka man boo bàyyee mu bàyyi ak du fas def inxitaat yooyu jublu kay nga jàpp ne kii kat waxtu wii ci kaw suuf moom la fi yàlla jox man-manu mu xeet li la inxitaat ci yow danga ci moom rek ngay daal jàpp te yam ci moom loolu nag damay jàpp ne boo seetee sa njëlbéen da ci jiitu miyaar yi mooy loolu suñ bi waxoon rek man talabal wusula lil jalili falyaxtasim bi sunnati rasuli képp da ngaa am yéene àgg ci yàlla subhanahu wa taala da ngay ngoy sunu yonent sa sam léegi nag ngoy sunu yonent jubluwut comme ni ma zahir bi ci déedéet bi an yulaasi ma la wax bi an yulaasi ma mutihan laa yamil bi zahirin wa batinin xanis sabil mooy kon loolu nga saytu ba càmbar ba gis koo xam ne ma nga jub xocc na ca yoon ba du dëng ci zahir du dëng ci batin du jadd ci zahir du jadd ci batin maanaam daal nga am wannun xawi njot lu dëgër ci ne kii kat wax dëgg yàlla moom la ko tax a jox xam na ko du jàdd du mbeeg waaw bu ko fee nag loolu moom mooy li nga mën a xam ci laata ngay dugg bi ay yulaasima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil mooy la nga jiitu ko mooy gis nga ne topp ko ci yàlla bu lànd ci topp yàlla la kenn kàttanam ma ngi koy def gisooy muy def yenn drapas yi ma ngi koy gisoo mu du ko def loolu moom mooy daataa ngay dugg boo xasee ba dugg nag nga soog a xool yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada nga xool ba xam ndax mi ngi dox ak yow fii wala déet yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada waaw kay yooyu daal xam naa ne moom mi ngi noonu loolu daal mooy seetuwaay bi mooy làmbuwaay bi wala taala alam bi sawaab